salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi seetaan fii ci BTV tey nag ñu ngi defee fii émission gëm-gëm ñu ànd fii koo xamante ne ñëpp xam nañ ko ci Sénégal ba bitim réew ñu gën kaa xam ci Cheikh Saliou Lo Cheikh Saliou Lo ñu ngi lay dalal fii ci studio BTV ñu ngi lay siyaar. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di delloo ziar yéen waa BTV di nuyu ñëpp di ziar ñëpp. sang bi tey ñu ngi la ñëw dalal la fii. fi nga xamante ne yàgg nañ fi dalal ay sëriñ mais ku mel ni yow dafa mel ni c'est la première fois ñu dalal la fi lu tax ñu dalal la fi nag du dara lu sa xam-xam bi nga xamante ne Sénégal bi ñëpp kenn taabaluwul te ñëpp seedeel nañ la ko rawatina si jaaro yi ngay def ndomma yi ngay def ba ci garabu ngóora yi ngay def ñu gën ko xam ci bangóor tey nag ñu bëgg waxtaanee waxtaan boo xamante ne si côté xam-xam bu ñuul la naka nga gisee ñiy def liggéey xam-xam bu ñuul ak ñiy liggéey ci alxuraan. waaw jërëjëf ci laaj bi am na solo mu mel ne ñëw nga ci ay anam yu am solo muy wàllu jaaro bi wàllu ndomba gi ak li nga xamante ni mooy bangoor bi moom dafa lëmbe àddina jamono ji léegi nag xam-xam bu ñuul dafa nekk xam-xam boo xamante ni ñu bëree bëri dañoo daw uti ko te ñi ko maîtriser dëgg-dëgg ñi koy def bëriwul ndax dafa bëri ay buntu bëri loo xamante ni nit ñi ñu ngi ko ciy def te xamuñu dëgg conséquences yi ci nekk lu baax la nag am na loo xamante ni pour nit ki def ko rek am ci ay tawféex maanaam nit ki def ko am ci li nga bëgg am na ay buntu yoo xamante ni buñ ci duggee rek loolu day daal di sotti ci kàttanu buur bi. loolu day daal di sotti mais tey jii ñaata façon liggéey xam-xam bu ñuul moo am benn façon moo am wala bëri na ay façon. xam-xam bu ñuul bëri na ay façon yi nag man bi nga xamante ni tey maîtriser naa ko dëgg te xam ko te ñu bëree bëri daw jëm ci muy xam-xamu batuuta yaakaar naa ñu bëri dégg nañ ko wax naa ci waxati ci ne leen batuuta dafa nekk mbir moo xamante ni gën ma koo maîtriser day yombul ndax bu ma si doon waxtaan tey fii ba suba lu ma ci wax rek mën naa bàyyi loola jàll ci la ca des te du jeex ndax dafa bëri ay buntu mu nekk xam-xam boo xamante ni mbooleem lu nit ki soxla moo xam am bu gaaw la moo xam da ngaa soxla lenn mu joni batuuta moom dala dul lebal déedéet amul bor bay leble ci kaw li nga soxla bu dee da nga bëgg loolu nga jaar ko ci xam-xamu batuuta te xam naka la ñuy doxee ci wàllu woowu ci kàttanu buur bi da nga koy daal di am léegi incha allahu rabbi muy xam-xamu batuuta. kooku moom mooy xam-xam batuuta. ndax it bis dina ñëw. ñu teg tableau. ma leeral ci lu bari pour nit ñi mën a comprendre. dëgg la ndax batuuta. jàngale ko dafa yombul. jàngale ko pour nit ñi xam ko dëgg-dëgg dafa yombul pour nit ñi dégg la nag ñu mën a xam dëgg-dëgg lan mooy batuuta. batuuta dafa nekk loo xamante ni wax naa ko léegi ci biir wax soo bëggee lu gaaw moo xam alal nga bëgg moo xam da nga bëgg. place booy wut nopp nit ki léegi wooj mu ñëw batuuta moo ci gën a gaaw bu dee da ngaa bëgg maanaam wàllu ubbeeku wàllu bayre wàllu samp nit ki sax dañ koy def ci batuuta ba ci jaaro yi dama ciy liggéey ci batuuta am na ay jaaro yoo xamante ni indaale naa ko fii te ci xam-xamu batuuta laa ko jëlee nekkul nag loo xamante ni lu yomb la muy wàllu jaaro yi ndax jaaro yi ñu ko xam bëri na rawatina nag ñi nga xamante ni tey mooy waa diaspora bi xam nañ ko bu baax a baax